li wér nag mooy waxi yonent ba nee na ku nekk ak la nga fonk nee na yàlla moom njabootam la fonk te mooy doomu aadama yi ñooy njabootu yàlla. waaw dina natt nit ci ñoom boo gënee ci ñoom mu gën ci yow boo yéesee ci ñoom mu yées ci yow. waaw moo tax ñu ni meloom boobu xeet la ci cofeel xamuloo ni cofeel du jàmm yàlla def nu sopp ba àndatul ak sagoom. waaw te it bëggul saggi sunu sag ba mu ëpp te moo di def nu rab bëggunu def rab daf nu bëgg def ay responsable sañ nga ko wax lu baax sañ nga ko wax lu bon may na la ko waaw fii mu nekk ku ne libre na ci wax yàlla lu bon ku ne libre na ci wax yàlla lu baax moo ko may ndax dafa bañ wàcce doomu aadama ba mu nekk rab du sañ. moo tax bu la sañ loo ba noppi nga dal ci kawam nag yaa tooñ. waaw yaa tooñ. xalaqa allahu min alxubbi alwara wa bana almulka alayhi wa amar. waaw cofeelam ci nit ñi ëpp na ndax cofeelam ci boppam ëpp na te cofeelam ci boppam la bëgg ku ko seedeel ba tax mu bind nit sopp ko cofeel gi mu ko sopp. waaw moo tax mag ñi li ñu am li ci ëpp ci cofeel la jógewul ci coono ndax coono bu cofeel lalul jaru ko nag. waaw jaru ko nag. qalbil alilu wa anti jaalay nuusuhu. waaw mag ñi dañu daan jooy ki ñu sopp te gisuñu ko. waaw qalbil alilu wa anti jaalay nuusuhu fa asa bi waslin an yazula rasiisuhu. fa min alajaibi walajaibu jammatun qurbu alhabibi wa ma ilayhi wusulu qada allahu qadi alshawqi والبين والوصل مديحي أبا العباس أحمد ذا الفضل دوائي على دائي زيارة روضه وإن لم أنل فالداء في الزيد والعضل. cofeel bu dàqoo lépp dàqu. waaw qalbil alil wa anti jalay nuusuhu fa asa bi waslin an yazula rasiisuhu. waaw rasiis xomaag la buy nekk ci biir xol di dugg ci biir siddit yi bu bare ba bare sax noyyi dafa jafe borom. waaw moom la ñoo wax rasiis. waa ji nag ni ndaw si cardiologue ba ñu tudde woon jaaley nuus ci 300 siècle yaay moom tey boo jokkee xol bi wér péng boo jokkul salte yi dugg ci biir siddit yi ma dee léegi. waaw jaaley nuus turu cardiologue la woon boo xam ni dund na jëkk yonent bi. waaw mu ni ndaw si nag yaay kooku ci man waxul jigéen dëgg-dëgg waaye ñoom jigéen pour ñoom rëmz la rëmz li ngeen di wax symbole. waaw bu ñu nee jigéen ji rek yàlla bu ñu nee jigéen ji rek yonent bi la
bu ñu dee jigéen ji rek awliyaaw yi la ndax góor ñi dañu wóorul torop jigéen a am yërmande moo tax ñu def leen symbole waaw waaw mu mel na cofeel rëy na ci ñoom wali kabidun góor gu mag ca marché yàlla daan wër ñu ni ko koy seet mu ni ku jënd sama res wi ñu ni ko lu tax mu ne dafa am ak ba amatul njëriñ ndax sopp ki ma sopp ma bëgg ku ko bëgg rekk ma jox la res woowu nga jox ma sa res wu bees ndax ma dundaat muy wër di ko wax ci mbedd meeg ci marché bi atu man yabiuni biha kabidan laysat bi daati quruxi waaw mu ne abaha alaya annaasu la yashtarunaha wa man yashtari daa illatin bi saxiixi waaw ne wër naa ba teer si ñëpp lànk nañu ndeke ku am lu bare ak kenn du ko jënde lu bees waaw waaw bu moo tax loo soppul bu ca dugg mukk bu dee diine sax bu ca dugg waaw doo am résultat waaw doo am résultat waaw